ay ci jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen ñu topp di ñu seetaan fii ci GR Info TV amati nañ mbégte ak kontaante àndaat ak yéen ci beneen jotaay jàkkaarloog ki nga xamante ne mooy Cheikh Pape Diagne di borom xam-xam bu mag waaye tamit di nit ku yàlla baaxal yaakaar naa kenn dootu leen ko présenté nekk nit koo xamante ni ku am ijaaba la ci wàllum ñaan yaakaar naa ne ñiy jëflanteeg moom xam nañ ci dara mu nekk nit koo xamante ni ku yàlla di may ay résultat la ndaxte li muy def wax dëgg yàlla ñi muy jëflanteel man dañ ci seede mbokk yi du ma guddal damay jox sëriñ bi mu nuyoo su ko defee rek ñu mën a dugg ci waxtaan bi sëriñ bi nuyu nañ la bàyyi la nga nuyoog mbokk yi nga xamante ni ñoo lay seetaan. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi mbokk taalib yi ñu ngi nuyu ku ci ne ci turam ak ci santam. di leen ziar fépp fu ngeen mënti nekk ci àdduna bi di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. jërëjëf sëriñ bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci nuyoo bu tedd boobu sëriñ bi tey ñu war a waxtaanee li nga xamante ni mooy bis bi nga xam ni yaa ngi ko war a amal di ci delloo njukkal sëriñ Malick Guèye waaye balaa ñu ñëw ci loolu wax dëgg yàlla duñ ñëw ba fii jàkkaaroog sa jëmm ju tedd ji ñu xam fi jamono toll ak ni la nit ñu yittewoo te duñ waxtaan ci wàllum ñaan ndax ku la xam ci loolu la xam sëriñ bi ñu war a waxtaan ci wàllum ñaan li may njëkkee sama laaj mooy ñaan lan moo ci jiitu ci nit ku ñëw bëgg a ñaanlu lan nga koy njëkk a wax. waaw kay ki nga xam ne moom dafa ñëw pour ñaanlu. balaa ngay ñaanlu. wala balaa dara. wala nit ku kale. wala nit ku am xat-xat. wala lu mu mënti doon. dafa am lu lay téye. benn mën na nekk rab. waaw ñaar mën na nekk liggéey. ñett mën na nekk yaa ngi jëfandikoo loo xam da lay tëj. kon balaa ngay def kenn ci ñaan wala dara dafa mel ni nit ku ñëw hôpital rek. balaa nga koy faj ci sibiru wala loo ko mënti faj. da nga koy consulter. waaw nga xool lan moo nekk ci yaramam. ci wàllu liggéey. ci wàllu liggéey la wala dara wala lu mënti doon lu muy jëfandikoo wala dañ koy xeex wala lu mënti doon. boobaa di nga xam fan ngay jaar pour faj ko. maanaam nit doo tëb tëb rek jox ko saafara wala nit nga tëb tëb rek ne ko saraxal nangam déedéet. nit ku ne am na saraxam nit ku nekk am na foo xam ne soo ko laalee incha allahu rabbi buntam yi day tijjeeku. te incha allah comme ni ñu yàgg defee ak ñëpp rek la ñuy defee saa yi bu ñu ñëwee ku ñëw balaa ñuy def dara dañuy xool lan moo nekk ci yaramam. ak lan moo ko bloqué ak lan moo ko téye. bu mu mënti doon nag bu dekkee ñaari diggante yu yàqu la dañuy xool ndax liggéey la bu fekkee jëmm jo loo xam mënul téye xaalis wala ku mu mënti doon dañuy xool lan la parce que nit ku ne mën na am lu lay yàqal loo xam mën na nekk si yaram. dëgg la kon ni ñu koy defee ak ñëpp rek lañ koy defee. kon balaa ngay ñëw balaa dara dañ lay seetal. xool lan moo nekk sa yaram suñ ko xamee incha allah digal lay sarax. digal lay sànqat te soo ko defee yàlla na defal tawfeex incha allah. macha allah mu nekk loo xamante ni lu am solo la loolu xam naa ni porox ndollu rek ci wàllum seet. ak li nga xamante ni moo ciy topp su ko defee sëriñ bi gis nañ ni yaa ngi liggéey produit yu am solo. bi may njëkkee muy fatxu màkka ci lu muy dox loolu. waaw fatxu màkka moom day dox ci cat. day dox ci liggéey. day dox ci rab day dox ci umute. day dox ki nga xam ni dafa nekk kakk mbiram yëpp dafa dëgër dara doxut. kakk. waaw su ko sangoo yàlla da koy ubbi moom tawat. su nekkee sa yaram soo ko utiliser yàlla day def tawfeex liñ ci am ci ay retour ci ay tawat kenn xam nu mu toll. am na ku nekk mbuur ñu bëri ñoo xam ne ay problème ree lañ daan wax ay fekk na ay liggéey yu bon yu newoon seen yaram la. te yàlla daa dogal ni moom fatxu màkk képp ku ko jëfandikoo moom incha allah li ma la wax nii yëpp bu nekkee mi ngi si yow. soo ko jëfandikoo yàlla da si def saafara. macha allah wa zaahiran wa baatinan incha allah bi iznillah. su ko defee xam naa du ma yem ci loolu ndax dafa am ñoo xamante ni seen yitte yëpp bayre la. waaw ndax yaa ngi liggéey ci wàllum bayre. waaw bayre bi bayre Youssouf la. moom laa leen ne bayre boo xam day xëcc xaalis. day ubbi. te yàlla da lay boole ay nit yu baax ay nit yu am daraja. beneen bi mooy maanaam bu fekkee da ngay jaay sa jaay taxaw soo ko laalee yàlla day def tawféex ci wàllu bayre Youssouf bi. macha allah bu fekkee daa woon denc xaalis sax da ngay denc xaalis. am na koo xam bi ma ko joxee bi mu koy sangoo dafa ne sëriñ man musuma denc waaye ba mu commencé sangu bayre Youssouf bi maa ngi denc ma ne ko lépp lay def. bu nekkee góor da koy sangoo nag jigéen dañ lay topp. bu fekkee jigéen da koy sangoo tamit góor ñi dañ lay topp. macha allah maanaam bayre bi lépp lay def. lépp lay def. maanaam dafa nekk bayre bu doyaar moom la ñuy woowee bi wajihil Youssouf. man nag maa ko dagg def ko Youssouf. bayre Youssouf. waaw macha allah mais bi wajihil Youssouf la te ñi ko xam sëriñ ñi xam bi wajihil Youssouf xam ni loolu lu ne lay def. dëgg la lu ne ci kër àdduna. macha allah su ko defee sëriñ bi ba léegi ndax mbokk yi moom wax dëgg yàlla ñu ngi jëflante ak yow te ñu ngi am satisfaction bañ na ka ba am na ci ñoo xam ne sax ñoo may jox yenn yóbbante yi ngir ma koy wax. am na ci ñaari pot yoo xam ne yaa ngi koy liggéey. ñu di ko wax almaalu lan mooy almaalu balaa ñuy ñëw ci njëriñu pot. waaw almaalu soo ko déggee arabe la mooy xaalis. mooy xaalis. mooy xaalis comme nga ni almaalu ne fulus. ne fidda. flous xaalis lay firi. marocain yi ñooy wax flous. am na ñu bëri ci biir arabe yi ñuy wax flous. dëgg la am na ñuy wax tamit almaalu. am na ñu arab mooy arab bi. am na ñu koy wax tamit alfidda.
maanaam xaalis. comme li alquran di wax naan zuyina linnaasi xubbu shahawaati mina nisaa'i wal baniina wal qanaatiri muqantarati mina zahabi wal fiddati. xaalis la yàlla di wax. wallaahi macha allah. waaw kon ñetti tuur yooyu benn la maanaam sangatu xaalis la kenn mënu koo sangatu doo am xaalis. est-ce que loolu moom maa la ko wax. mook cuuraay bi moom. waaw kenn du ko am di ñàkk. macha allah waaw am na benn maire bu ko jël si ndeysaan temps yii passé maire bi dafa jig saay ñëw bi mu ñëwee jour vendredi la fa ñëw. bi mu ko dee ma jax ko mu dem. bi mu ñëwee samedi. waaw daf ma woo ne ma tey am naa xaalis de. tarkalla macha allah mu nekk yoo xam te ni am solo la. macha allah. waaye bu ko defee sëriñ bi. damay ñëw ci yi nga xamante ni ay jafe-jafe la yu nit ñi di ko dund. sëriñ bi des fois am ñoo xam te ni ndogal da leen di dal. te yaakaar naa bu ñu amul ñaan dëgg-dëgg seen àdduna mën na faa jaare yàqu. ku nekk ci problème boo xamante ni fay coow rek nga bëgg. ndax yaa ngi yëngu ci wàllum fay coow. waaw suñ def naa ko bu tey fay coow. ak nit koo xam ne dañ ko bëgg a tëj kaso. sëñ bi. allah akbar loolu nit ñi dañ ko waroon ñi ma jot a liggéey dañ ko waroon témoigner sax. wallaahi. waaw wallaahi barke Cheikh Tidiane am na benn femme boo xam ne dañ ko woo. ñu war ko kii xamoon na ne su demee dañ koy tëj. mu woo ma si guddi gi. bi ma koy liggéeyal ba pare. dafa dem commandant bi si boppam dafa am si moom mahabba. ndeysaan daf ko muyu bàyyi mu dem. wallaahi. am na kenn koo xam ku nekk France. mosoon na am lu France xaw ma Canada. mos na am problème ak tubaab. kooku loolu noonu su demoon police xam nga ñaata at la ciy tëdd. 45 ans. allahu akbar barke Cheikh Tidiane wallaahi ma tudd noddu boobu. dëgg la. barke alxuraan. bi ma ko liggéeyal ba pare xoolal nee na ma gisatul sax tubaab bi. est-ce que. maanaam loolu moom sant nañ ci yàlla résultat moom. man damaa nekk sëriñ bu bëgg résultat. dëgg la. man su ma amul résultat sax du ma bëgg. doo am satisfaction. waaw parce que man résultat mooy dundal xam nga ku si nekk allu li doon ndox. dëgg la jën ndox a koy dundal. wallaahi. yaa ngi ne mala xar wala nag wala lu mën ngooñ moo leen dundal. yaa nit ceeb wala yàpp wala yaa xam lu lay dundal. waaw waaye man sëriñ. résultat moo lay dundal résultat mooy dundal. macha allah xam naa dama yem ci loolu. sëriñ bi. Moodu yi nekk Europe dañoo sonn trop. am na si ñoo xamante ni def nañ fa fukki at. mënuñoo ñibbisi ndax ñàkk kayit moo ko waral. ndax yaa ngi ñaan ci wàllum kayit. waaw soo demee sama TikTok gis nga résultat yi. ne foofu yoo xam ni ay témoignages la yoo xam ni. duñ ko nit du ko kii quoi. dëgg la soo demee da ngay gis ay. lu ne fàng la kenn du ko jeex ay témoignages. yoo xam ne am na yoo xam ne liggéey nañ ko mosuñu leen jox sangat dañoo toog liggéey li ñu liggéey ci suñu sijaara. jég saay woo ñu ne kayit yi sotti na. bëri na. ci loolu laay ñëw ci wàllum sijaada ak kurus. ndax sëriñ bi gis nañ la ku takk kurus nga. am na si ñoo xam ni sax des fois nga faj seen aajo te doo leen jox ñu sangu. doo leen jox ñu naan doo leen jox ñu diwu te aajo bi day faju. te ci kurus nga koy jaaree. sa diggante kurus lan la. xam nan la mel loolu. yow mi nekk Europe. ki nekk Sénégal. pourtant yow téléphone bi nga yor branché wu ci fil. déedéet. moom tamit téléphone bi mu yor branché wu ci te da ngay vocal envoyé ko mu jot ko. wallaahi dëgg la de. waaw léegi te loolu ay chiffres ko def de. ay chiffres lañ monté ci téléphone bi. dëgg la monté ay chiffres ci téléphone bee. monté chiffres ci wifi bi chiffres yooyu noonu ñoom ñoo dugg ba dem. fexe ba connecté. waaw kay léegi yàlla ay code la. chiffres yooyu mooy code. code yooyu ni tubaab mënee def loolu. noonu la kurus mënee lu raw loolu. toog fii nii def li ngay def envoyé ko mu dem. macha allah. xam nga alquran ba mu dafa ne huwa awalu wala axiru wa zahiru wa baatinu wa huwa bi kulli shay'in alimun ba muy wax la dafa ne yàlla moo njëkk moo mujj mu ne moo feeñ saayir bi maanaam ñoom li ñuy def lépp ci baatin bi la njëkkee maanaam li nit di def wala lu mu mënti def parce que alquran ba mu dafa ne zahir moom mooy junj baatin dëgg la yaa ngi dégg te léegi zahir si junj baatin kon baatin mooy junj zahir léegi xam na la mel dafa mel ne yow sa xel waaw comme ça tey ñi maa ngi yow ñu ngi waxtaan question yi fu mu nekk sa biir xel waaw ba mu nekk sa xel instant yu baatin la léegi ba nga génnee question bi moom mooy zahir bi waaw mooy zahir kon léegi zahir bi xam nga da nga ko jëf ñu gis ko waaw mais fekk na baatin bee ko conduire dëgg la wallaay ndeysaan xam-xam du ay tapale waaw du ay tapale du pexe waaw comme ni nga mën a jox nit mu sangu man nee naa sax sangu mooy dernière ci yi nit ñi def mais xam nga jamono dafa dox boo xam nit soo ko joxul mu sangu pour moom joxoo ko dara wala pour moom da ngaa lekk alalam tëdd dëgg la def naa ko ba tàyyi am na koo xam ne mi ngi Europe paa boobu mosuma ko gis barke Cheikhu Tidiane dëgg la njabootam gi yëpp maa leen di ñaanal benn yoon la ma mës a contacté wax ma ne ma doomam dafay def examen moo wax ko temps la paa bi yónnee ko ci saa si su ma du déggee sama vocal sama dina xam ku may wax ma defal ko li ma koy defal vocal baa ngi nii suma téléphone soo bëggee ma teg ko gaay dégg
billaahi wallaahi wa tallaahi mu woo ma téléphone ne ma am na examen. allahu akbar. barke alquran. macha allah. maanaam te joxuma ko mu sangu. joxuma ko mu takk joxuma ko mu suur. te lépp ci kurus nga lépp ci kurus laa ko liggéey. macha allah. alquran ba muy dafa ne. yaa ayyuhal lazina amanu uzkurullaa zikran kasiran. yàlla mu ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm mu ne tudd leen lu bëree bëri bëri bëri. dëgg la. lu mu ci teg huwa allazi yusalli aleykum wa malaykatu li yuxrajakum minal zulmaati ilal nuur loolu la alquran wax. yàlla mu ne yéen ñi nga xam ne yéen a julli ci moom ak ay malaakam mu ne dina leen génne ci lëndëm dugal leen ci leer. kon ku tudd yàlla lu bëri da nga dugg ci leer ala kulli xaal. dëgg la ndax alquran ba muy wax dafa ne fa namaloo suri sran fay namaloo suri sran fa isa farta fan sab wa ilaa rabbika farhab. mu ne jafe-jafe boo gis mu ne jàppandal mi ngi ci wetam. dëgg la te toogaayu kurus di nga mettit boobu coono boobu ngay yëg. jàppandal ma nga ca kanam. wallaahi ndeysaan. te xam nga ngay am njëriñam. nga dem ba jamono. gisatoo kenn. yëgatoo lenn nday amatul bàyyi amul dara nekkatu fi. yow rek nga nekk fi. ci ngay xam la nga doon doxalal yàlla. wallaahi ndeysaan. soo ko weddee xoolal Cheikh Ahmadou Bamba. soo ko weddee xoolal Maulana Cheikh Ibrahim Niass. soo ko weddee xoolal Maam El Hadj Malick. xool nañ taxaw sax si Maam El Hadj Malick tuuti. wallaahi ndeysaan. am na benn latif bu ma fi jàngale woon. waaw maanaam 5 ay yoo xam soo ko jàngee am xayu. 641. am xayu El Hadj Malick da ko doon liggéey 7 fois ci benn jotaay. juróom-ñaari yoon. xam nga day am zafta wi. waaw. 116 487. moom lay am. waaw. mu jëlaat 116 487. jàngaat ko juróom-ñaari yoon ci benn jotaay. est-ce que. xam nga ni loolu koo ko wax danaan mënu nekk de. waaw. léegi di nga moom li mu def noonu. am na juróomi aaya yoo xam ni. da nga koy jàng ci lim yu gàtt am lu toll noonu. am lu toll noonu ci 30 minutes te matu ko. allahu akbar. loolu lépp alquranu karim. est-ce que macha allah xam naa ne sëriñ bi. yow du ñàkk dañ amaat yeneen jotaay yu gën a yaatu. su ko defee xam naa damay ñëw ci jigéen ñi nga xam ne ndeysaan dañoo yàgg kër. bëgg am borom kër mu tëleen. loolu nag des fois ñu ni rab moo koy waral. ci jigéen boo xamante ni dafa bëgg borom kër. waaw. jàngale woon nañ ci maye woon nañ ci tamit. waaw. te dinañ ci jàngalewaat mais di wax nit yi lu koy kali bëri na. soit mën na nekk benn rab boo xam ne day nekk ci yow dalay yàqal. mën na nekk beneen bu nga xam ni tamit dafay nekk cat. di gars yi di wax naan su rey lu sembal cat mën na la yàqal lu bëri. dëgg la. mën na nekk tamit loo xam dañ laa liggéey maanaam nit bëggoon la. nekkoon ak yow say famille bañ ñu ëlbatiku am luñ la def. ba dootoo mënati am jëkkër loolu tamit mën na nekk. dëgg la. léegi bu fekkee ñett yi yëpp dafa nekk. benn dañuy xool bu nekkee rab la ñu éliminer rab bi day jaanee nga jaanee. waaw. bu fekkee liggéey la dañuy toj liggéey bi. maanaam ku la ko def dañ koy dindi te soo bëggee sax ñu delloo ko ci moom. mu xam coono bi du mu daal. bu fekkee ne cat la tamit moom tamit dañ koy dindi. waaye bu fekkee ne yii yëpp du ci benn da ngay bind lu suratul fajri. suratul fajri. bii maa ko mayee te maye naa ko suma TikTok mayewaat ko maye ko. da ngay bind suratul fajri benn yoon jour vendredi nga koy bind. soo ko bindee nga jël ko 30 aaya la. bëriwul verset la. nga def ko saafara nga ut fuddan nga kaasee ko fuddan bi. nga def ko ba vendredi ñëwaat nga defaat ko ba muy ñetti vendredi balaa moo ñeenti nga sëy. incha allah bi iznillah bu yàlla nangu. macha allah loolu am na solo xam naa ne ñi lay seetaan moom dinañ ko def ci kàttanu yàlla ak mbaaxam waaye su ko defee sëriñ bi. ma ñëw nag jeexalee wàllum toj njibar. am na ñoom dañ leen a liggéey ba yàq seen àdduna ñii dañ leen a liggéey tas seen sëy. ñii ñu liggéey leen yàq seen liggéey maanaam liggéey bu ñu doon liggéey. ñu yàq ko ñii ñu commencé leen sax dofloo. ñii ñu commencé dévier di tuxal ka naanaka def yu kenn xam. sëriñ bi ku ñu njabar ba commencé yàqu àddunaam ndax bu ñëwee ci yow di nga ko mën a dimbali. waaw am na ñoo xam ne yow ma dolli la ci beneen yoo xam ne dañuy yàq sa seen ngóora. dootul dox. allahu akbar. seen ngóora dootul dox. loolu moo tax ñu indoon sangatu enkeleñ. mooy sangat boo xam ne lépp lu la waaye def. dafay dañ. yàlla da lay ubbi ba pare da koy delloo ca ñoom ba pare day ànd ak benn kaaraange boo xam ni képp ku la laal dootu ko defati. est-ce que macha allah. loolu moo tax ñu indi sangatu enkeleñ. am na beneen sangat boobu tamit kaaraange lay dox tamit. moom la ñuy wax sangat bu ànd ak ñàngoor bopp ñàngoor. maanaam bopp ñàngoor bi ñuy jël def ko ba mu nekk sunguf. nga boole ko moom di ko sangoo moom tamit kaaraange la te day bijj wërsëg. mooy ki nga xam ne nag moom dañ koo liggéey bu mënul dara. su jëlee fatku màkk
yàlla da koy def tawféex. su jëlee enkalañ yàlla da koy def tawféex. su jëlee asmaaw battati yàlla da koy def taw ji nga ñu defar duñ bëri. wallaahi macha allah. lépp su la neexee nag boole yëpp sagoo ko nag moom si saa si balaa ngaa jóge fi nga toog waaw liggéey bi day taj moom waaw di wax ne ñaar du bëree waaw te ñett ñoo mën kenn waaw noonu lay demee di wax ne képp ku mu dal incha allahu rabbi suñu jëflante ci zaahiran wa baatinan incha allah boo àndee ndigalu yàlla incha allahu rabbi yàlla dina si def tawfeex incha allah macha allah mu ngoog xam naa ni li ñu war a waxtaanee bari na waaye sëriñ bi comme jot amut te xam naa ni dangaa xat lool macha allah su ko defee am na bés boo xamante ni ñu ngi ko war a amal le 21 yow sax yaa koy taxawal di ci delloo njukkal sëriñ Malick Gueye sa digganteeg sëriñ Malick balaa ñu ñëw ci la ma waral njukkal bi waaw xam nga tey jii yaay dañuy wax naan su la lekkee orom na ko gërëmee coy ok non suñu da ngaa dégg nag dégg li da ngaa dégg de su la lekkee orom na ko gërëmee coy dëgg la te sëñ Malick olomam bi daf ñu koy yolomal est-ce que kon ñun képp ki nga xam ne defal na la teraanga da ngay ëlbatu delloo ko njukkal dëgg la waaye nag bëri na nit defal nit dara te du ko delloo njukkal loolu la tubaab bi woowe ingrat dëgg la te képp kuy topp diine islam wala kuy topp alquran karim wala kuy topp ci jikko yontu saa saam ingratitude waru nekk ci yow dañoo dem ba yëg ni sëriñ bi mënuñu ko defal dara lu mu amut dëgg la bu fekkee kër yàlla dimbal na ko bu fekkee oto yàlla dimbal na ko bu fekkee aj màkk lu mu mënti di yàlla dimbal na ko lenn nag lañu mën mooy delloo ko njukkal balaa kenn di ko delloo njukkal dëgg la wallaahi mu nekk ci l'histoire balaa kenn di ko delloo njukkal ñu ne Cheikh Pape Diagne moo delloo njukkal sëriñ Malick Gueye wallaahi ndeysaan waaw te incha allahu rabbi le 21 ku bëgg a xam li sëñ Malick defal Cheikh Pape ba Cheikh Pape di ko delloo njukkal ñëwal incha allah macha allah te soo ñëwee am na mbaqus bi mooy sangatu 10 millions bi allah akbar moom dañ koy mayee gratuite sangatu 10 millions ku ñëw ñu may la ko gratuite day ànd ak sungufu or day ànd ak sungufu xaalis day ànd ak tob bu neew te yaakaar naa loolu bu ko nit doon defar lu ji dina ci fay xaalis bu weex tàll waaye nag ndax borom bés bee ko jar dëgg la di gars yi naan soo li ko jar moo ko jar ba ki nga xam ni mënatul def dara nit ki nga xam da nga koy delloo njukkal ba xamatoo looy def nga yëkkati di gën a cher ci yow jox ko wallaay ndeysaan mooy dinañ génne suñu alal jox ko dinañ def suñu ñaq dinañ xool lañ gën a xam wala lañ gën a miin wala lañ gën a mën ñu yëkkatee jox ko jaam yàlla yi macha allah pour ngeen seen xol sedd ñu ñaanal ko yàlla ndax sëriñ Malick dafa nekk guy goo xam dañ ko war a ñaanal wallaahi dafa mel ni guy goo xam dafa sax ci buntu dëgg la mag ñi dañ ko daan roose pour muy gën a màgg ndax su gënee màgg guy gi ker gi day gën a bëri ci kër gi dëgg la wallaahi te day gën a am njëriñ yaa ngi dégg waaw léegi nag ku mel ni sëñ Malick dañ ko war a ñaanal yàlla koo xam ni xam-xam baax na ci da koy joxe nga xam ne alalam baax na ci lu mu mënti doon amul lenn loo xam ne ci kaw suuf luy tax sëriñ Malick Gueye du ko yëkkati jox la ko dëgg la te lépp da koy def bi sabilillah ngir yàlla kon jëmm yu mel noonu sa yàlla su dogee ñun ñu jëflanteeg ñoom jar na ñu ñaanal leen yàlla jar na ñu njukkal leen ba àdduna bi yëpp xam ko xam njëriñam xam léppam te du man rek la ko defal dëgg la maanaam bëri na ñu ko defal wallaahi yàgg naa ko wax ba dëkkuwaay su ma ko amee Sénégal sëñ Malick moo tax ba laal ba may tëdd sëñ Malick Gueye tax dëgg la ndeysaan te alalam noonu la ko yëkkatee di ma ko jox wallaahi du benn du ñaar moom daal ndawalu guddi la ku nekk boo cofee da nga jàpp ne yaa jël lépp suñu mor yaa dégg wallaay ndeysaan macha allah sëriñ bi programme bi nan lay demee le 21 daanaka ñëw na ba pare waaw incha allah le 21 ni ñu koy defee mooy 8h 9h moom quand même dina pare incha allah bismillah ci kàttanu yàlla incha allah rabbi suñu paree julli tisbaar ñu tudd yàlla suñu añee ba pare ñu tudd yàlla waxtaan ba tàkkusaan suñu paree ñu tàmbali sargal bi nag macha allah suñu sargalee ba pare suñu julee timis ñun ñëpp ñu tàggoo ku nekk ñaalante incha allah ci kàttanu yàlla macha allah di wax nañ ñëpp teew ku bëgg a am ci sangat bi na nga teew ku bëgg ñëw gis yeneen yu dul sangat waaw na nga teew moom daal jour ba moom dina bëri ay surprise waaw dina bëri surprise daal wax dëgg yàlla te sëriñ mënuñu ko jox lu mu amut wallaahi kon dañ koy defal loo xam nit mus ko defal rek dëgg la waaye mënuñu ko jox lu ko amut macha allah waaw sëriñ bi lan ngay tàggatoo ngi lay seetaan waaw li ñu tàggatoo mooy nañ sax ci jàng alquran nañ sax ci njub nañ sax ci jaamu yàlla nañ sax ci tudd yàlla nañ bàyyi mooy
nañuy wax dëgg. bàyyi lekk alal jaamul ci caaxaan. nekk ci yoonu njub. suñ ko defee li olof naan soo defee li la war. am li la war soo def lu la war doo mës a am li la war. dëgg la kon li am solo mooy nañ def li ñu war. suñu diggante suñu borom. di respecté waxtu julli yi. di jàng alxuraan bu fekkee mën nga ko soo ko mënul nga tudd yàlla. yàlla yombalal la ko. dëgg la même soo jàngul alxuraan mën nga ko tudd. yaa ngi soo ko tuddee ba pare fexeel na ba dee lekk di lew ndax yontu saa saam nee na julli na sellal lekkam. nañ sellal lekk nag mooy maanaam bu lekk lu lewut. dëgg la ba pare mooy yàlla yi nañ ko arrêté. wallaahi. yaa ngi dégg ndax bàmmeel dafa xat amul maa ngi bërëngu amul taalama lamp bi amul clim bi amul ventilo bi. wallaahi. yaa ngi dégg ba pare ñu bàyyi loo xam ne luñ ko dul def nit. luñ loo dul nangu bu ko def doomu aadama. dëgg la waaw loolu daal la ñuy tàggoo di ci ñaax jullit yëpp. nañuy waxtu julli yi nañuy tudd yàlla nañuy jaamu yàlla nañu bàyyi lekk alal jaamu ci caaxaan te nañuy nekk nit koo xam ay waxatu dëgg la. lii daal sëriñ bi. képp ku ci sax nekk ci man gëm naa ne fay naa ma la suri soron fay za farata fan sàpp ilaa rabbika farxab lay doon. tubarkalla incha allah xam naa li ma fàttee préciser mooy. adresse bi exact. waaw incha allah da ngay ñëw Kër Massar. cité pénitence. waaw pénitence. soo ñëwee ba pénitence nga woote ci 77. 588 32 80. macha allah. incha allah rabi soo ñëwee ba pénitence dina lay indiqué ba nga ñëw ci tànt bi. tubarkalla incha allah le 21 bu ko kenn rate na ñëpp teew incha allah.